Assalamu alaikum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Berne ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di indi recette bu simple té gaaw donc ñu gën ko xamé ci ciébu ginar donc ciébu ginar bu wéx lañ leen di indil bo xamné da fay am sauce donc sauce bi da fay nekk genre macédoine lañ koy def donc sans plus tarder li nak mo siñ dem dinañ soxla ginar dinañ soxla soblé dinañ soxla touti diw dinañ soxla aussi suñu ay épices ak aussi mu nek laurier ak ay en bu toy bi kani ak kani bu verte bi dinañ soxla sel en poivre ak ki aussi suñu mélange d'épices bi ñi défar bi dinañ soxla aussi poivron ak ciép donc sans plus tarder duñu def rek du and ak yeen ci wañ bi bismillah wala fi nek ni li ngeen gis fi moy dama tek tin bi après limay def dama si def diw donc ñu def suñu ginar bi mu nek ni nga xamne dañu def suñu marinade bi nga xamne won nañ len ko muy suñu marinade ginar passe-partout bi won nañ len ko ci waccay koor bi donc mom mo nek fi legui dañuy dal di ñew rek commencer saaf ginar bi légèrement duma ko saaf ba mu doré yi ñang yoy parce que après dem koy baye mu dugg ci four bi touti pour mu xawa croustillant touti rek nga xamne avant ñukoy yak donc ko ciin baangi ni fim nek ni wawna legui damay daldi jël diw bi rek def ci comme ça ñu daldi and ak yeen donc il faut ñu bay ko ba mu tang lool mo ñuy éviter ñuy def diw bu sans donc ñu daldi def lool après ñewat ak yeen inshallah voilà ñu def suñu diw gis nga ciin bi tang na trop sax bismillah voilà damay def rek commencer saaf ginar gi legui donc mo fétélé ko ci baye der bi comme ni ma def ni mën nga jital der bi fi teggu fi ngay présenter voilà fofu ngay jëk saaf comme ça bu diw bi di tilim tamit du fekk dina fekk voilà yow fi nga xamni fofu ngay présenter ce ginar mom dara du ci tak ak yoy bismillah voilà gis ngeen legui dañuy dal di ñew rek def ci suñu ki oignon ak bell pepper c'est optionnel nak ku mu neex mais dama koy roti bismillah voilà legui ñu dal di jël gis nga suñu njulug bi rek def ko ci bismillah da ngeen di def nak très attention da ngay gaaw mudul lol dina tiss sa kaw yépp comme ni ngeen ko xamé rek man damay bëgg préférer di def ben njuluk voilà donc ñu jëlaat ginar yi ndank duggal ko fi togg ko nak légui bu ñoré ñu dal di koy séppé ma dal di koy tek feulé ci kaw ki bi ci kaw four bi wala ku mu neex nga safaat ko pour mu ki rek pour mu doré comme man dama ci baye der yi motax ma bëgg ko def nonu wala dañu baye tiafka gi yépp liñu saaf ségguñu diw bi defuñu ko dara pour tiafka ginar gi ak yiñ doon saaf yépp dess ci et puis dalay dimbali aussi si dorel ko sans pour autant nga def si nga ajouter si yenn ki dal yenn saf safal yenn façon yi voilà donc fim nek ni lañ koy baye le temps muy bax ak yoy ñu dem deub suñu nokos après ñewat ak yeen inshallah voilà gis ngeen fim nek ni dañuy défar suñu nokos bi nak bu ngeen xolé comme ni ma leen wonone rek si préparatif ou ki Ramadan bi donc dañuy jël amna poivron jaune et vert am aussi oignon am oignon vert ak touti piment fort légui nak piment bi c'est selon votre goût ki nga xamné bëggu ko mën nako omettre wala mu yok ko donc damay ñew jël yépp def ko moitié bi lay def en ce moment suma débé ba paré ma def moitié ci tin bi l'autre moitié dama koy garder au moment où may def ciéb bi muy le riz bobu lay ajouter deuxième moitié bi ñu jël suñu poivre noir mélange d'épices, un peu de sel, voilà,
ñu jël restant moitié suñu ay bi l'autre moitié dañ koy def ci tin bi inshallah voilà légui nak ñu blend bismillah ha alhamdoulillah bismillah voilà donc dañuy dem def ben moitié bi l'autre moitié ñu garder ko voilà gis ngeen ciéb bi numu ñeex bi numu doré té fim nekk ni defuñu ci dara donc curcuma bi la ci def touti mom ci marinade bi comme d'habitude rek mais mom moy lay dimbali pour mu doré rapidement la lay wax ni ak niñ ko safé donc légui ma jël bay leaves muy laurier feuille de laurier ma def ak moitié benen moitié ki bi ay biñ déssone bi voilà jël sama piment vert bi muy jalapeño ma def ci jël aussi habanero muy kani tambal bi ñu def machallah xet bu neexa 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 neex la yoré bu neex sax légui ñu dal di jël touti sel un peu de sel bismillah voilà suñu nokos ma jël moitié bi bismillah voilà je garde l'autre moitié ba bañuy def ri bi après ñu ajouter ko légui nak ni lañ koy oubé bay ko muy def ay affaire am dank dank en attendant ñu dem commencer nettoyer touti après ñeu défar sauce bi sauce bi nak li ci dem li la dinañ soxla soble dinañ soxla poivron bu orange bi la yoré donc mën nga utiliser n'importe quelle couleur poivron amna aussi touti kani bu ma dag ñu am aussi suñu macédoine mu nek petit pois ak aussi carotte bi nga xamné dañ ko ki dag ñom ñaar non lañuy ñëwé am nañ aussi touti moutarde touti ail touti poivre noir ak mélange d'épices touti huile ak tamit touti sel donc ñu dal di ñëw nak légui pour commencer tek nañu suñu casserole suñu poêle fofu la koy toggé du sauce bu bari ndox inshallah voilà légui suñu poêle tang na dañuy dal di jël touti huile dal di ci def ci suñu soble ak bagage yenen yi inshallah donc soble oignon voilà ñu jël aussi poivron donc ni lañ koy sauter touti ba mu xawa doré après ñu ñëwaat légui yok ci laaj ak yenen épices yi inshallah voilà gis nga dañuy def touti ay bay ko mu togg comme pour ay 30 à 40 secondes après ñu def suñu yenen ingrédients poivre noir suñu mélange d'épices bismillah ak touti sel voilà ñu def un peu d'eau rek pour mu togg soble bi touti avant ñu ci def suñu mélange macédoine bi bismillah dañu bëgg togg soble bi ba mu lax touti rek après ñu indi ko comme xalé yi mom lañu gëna bëgg motax tay mané na ko def ben yon mu lax bu doon man kessé la ni baxna ci man mais comme ñom loolu lañu bëgg dal tay dal na né xaarama changer touti voilà gis ngeen sauce bi danaka parena donc damay dindi subhanallah touti ci ñeex bi dal di ci def pour safal ko bismillah nga xamni tiax ginar be yépp daf ci nek gis ngeen voilà gis ngeen légui nak en ce moment lay ñew dal di ci def sama macédoine comme ça tiax gi dugg ko momi tamit nga xamné après bu ñeex bi wañé fo rek macédoine bi mom day ñor après ñu dal di ci ñu dal di fay gaz bi nak légui tok di xaar ciéb inshallah voilà gis ngeen suñu moutarde bi donc touti rek la ci def touti moutarde lay def leneen ni dama koy dolli pour dama koy soxla pour mariner donc lu bu la nexé sax mën nga ko omettre en fait boy xol parce que quantité bu négligeable la ci def légui ñu jël suñu macédoine def ci bismillah voilà voilà dañuy wañi suñu gaz rek légui bay ko muy mijoter ndank ndank voilà bo amé olive mën nga ci def man amna olive noire dama ko ci def ni rek donc c'est optionnel
gis ngeen fi nekk ni sauce bi paré na donc dañuy dal di ñëw rek fay suñu gaz insha allah dal di bayyi ni xaar transvaser ko dal di xaar ki bi paré ceeb bi voilà ñu ñëw def ceeb bi nak légui ku nekk yow ya xam ni sa ceeb bëggé ndox ak yoyu man tay mom ceebu umi fa la jël moy sushi rice bi parce que mom ba fi yoré instant bi gis nga da sey yam net ma sha Allah da sey yam net alhamdulillah voilà légui nak damay jël gis nga soblé bob ma réservé won sank té nga xamné ki wul won soblé bi nga xamné dama ko fédjeto non rek mom la jël sandé ko ci kaw ni pour ceeb bi gëna am goût am aussi soblé bo xamné seyewul dal nga xamné dang koy sentir ci bir lek bi voilà daf koy gëna jox goût rek li c'est optionnel ma jël sama daggitu kaani bi def ci bir dal di up rap bay ni nak donc dam koy bay ay 15 minutes yoy ma dor ko eulbeuti parce que ben eulbeuti rek la ko bëgg def dama ko bëgg eulbeuti ben yoon nga xamné buma ko eulbeuté buma ñëwaaté day fekk ceeb bi paré na ñuy dal di yak inshallah wa kon nak mbokk julisi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo bende sen émission mi ngi won ni tay ñu indi lon len mu nekkon sen ceebu ginar bu Sénégal biñ len indi lon bolé ko ak touti sauce donc tay ji nak émission bi dañ koy jox d'abord wa fami chez Bilo donc mu nekk les grandes dames di ko jox ci grandes dames yi nak tay dama ci am ñuma ci tan mu nekk sama Maguette yi muy Maguette Ndiaye ko Massa Ya Seyda Maguette Ndiaye Espagne day Maguette ci Arabie Saoudite ñom la koy jox diko jox aussi sama ay promotionnaire yo xamni surtout kenn ki dama ko perdre won de vue ma ngi koy doora retrouver mu nek Katinam ma ngi koy jox diko jox aussi Fadjé Sarr diko jox aussi Nene Diallo diko jox Les Chati dila wax dalal ak jam welcome to the channel muy bienvenue wow diko jox aussi Salimata Harouna Diallo diko jox aussi Maman Si diko jox Ndey Diagne Awakumba ak suñu sponsor bi nga xamné duma ko faté muy Majestic African Clothing di len wax ni bu len faté di ko visiter di xol fofu seeni affaire tay ji soluma Majestic African Clothing mais xamna benen yon dina ñëwaat ak mom encore ci yenen xéet yo xamné mom lañu jox di len wax aussi bu len faté di visiter Instagramam parce que fofu la yef yu bax yep nekk di ngeen xol ba doyal à des prix très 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 abordables di len wax aussi bu len faté di partager vidéo yi diko aimé diko like la wa voilà moy aimé bi té aussi bu féké amna kuy sétanté abonné wul bu mu faté abonné té appuyer ci cloche bi comme ça mu notifier ko à chaque fois ñu duggal lenen di len wax ni ndogu la ngi ni ñu indi won tay mu nekk nak vraiment ndogu bu simple té neex lool ma sha Allah di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen xéetu recette di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah